أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أغناني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di amati mbégte bu baax ci taxaw seen kanam di fas yéene ànd ak yéen ci leçon yoo xamante yooyu nga xam ne koy faral di ànd sëri comme niñ ko xamee rek ci leçon yi ñu nekkoon seen bi yëpp te mooy ci Meetup Inventor 2 boobu bi nga xamee ne pour créer ay petite application rek lay doon gisoon nañ ci commencement ba yaakaar naa tey di talaata dëppook 26 mai 2020 di ñaari fan ci weeru Shawwal yaakaar naa tey mooy suñu 6e épisode boo xam ne ñu ngi koy gis di ko jël bu soob yàlla ndax jëloon nañu 5 yoo xam ne li ci 5 yëpp yenn yi dañ ciy leeral si commencement ba leeral naka lañuy installer application bi leeral ci yenn ci ay yi nga xam ne dafay composer application bi xamle ko waaye it leeral émulateur bi ak yi nga xam ne moo ci aju incha allah bu ko defee nag tey leçon tey bi ci li muy jëm mooy lan mooy nag tey dañuy njëkk a defar benn réalisation boo xamee ne dañuy defar benn application ci ginnaaw sukkandiku ci liñ jotoon a jàng ci lii lépp di jàll incha allah tey lan lañu réaliser mooy dañuy réaliser benn application boo xamee ne dafay yor forme boo xamee ne exemplaire dafay def lu ñu woowee prononciation du mot nga xamee ne da ngay bind ab baat ci français mu waxal la ko bu nga bind ko ci anglais mu waxal la ko comme buñ indee suñu émulateur bi may indi émulateur bi nii pour ngeen gën a comprendre li may wax nga xamee ne lii moom mooy suñu page bi nga xam mooy suñu page bu njëkk bi nga xam ne bu ñu bësee fii ñu bind français automatiquement da lay yóbbu ci fi nga xamee ne moom mooy français bu ko defee foofu bu lay yóbbee ci français bi dana la indil foo xamee ne pour nga bind fa lay doon baat boo bind moom après moom da koy def lu ñëwee da koy prononcer ñu pasaat côté xaar da koy prononcer même chose tamit moom lañuy gisaat incha allah ci suñu kii bi suñu anglais bi moom it buñ ko bësee naka la ñuy def ba xam ne buñ ko bësee moom it dafay def li ñuy ma prononciation bi ñaar yëpp incha allah dañ ko gis léegi nii ma indi émulateur ba xam naa dafay xaw a am tuuti kii mi ngi ñëw sax dafay xaw a yeex beneen saay comme tey jii bi mooy suñu français bi moo bindee fii exemplaire bu bind fii bonjour exemplaire naa def ok mu ok wee fi ne bu ma cliquer fii ci micro bu ndaw bi rek dafay def li ñuy woowee bonjour gis ngeen yaakaar naa mi ngi koy tudd nga xamee ne bu ma cliquer waatee ci petit case bu ndaw bii nii mu yóbbuwaat ma ci sama menu principal ba mu yóbbuwaat ma ci sama menu principal bi nga xamee ne booy doog a dugg ci application bi moom ngay jot kon loolu yaakaar naa moom mooy nekk boo mbësaare ci anglais bi nii mu yóbbu ma ci fi nga xamee ne moom mooy case bi nga xamee ne case anglais bi la kon loolu yaakaar naa tey incha allah ci loolu la ñuy jëmale suñ leçon bi nga xamee ne boo bësee dara ndax dañoo fàtte changer screen bi nga xam mooy screen 2 ci kii bi waaye loolu ci dara incha allah bu ñu ñëwee dana gën a leer kon li nga xamee ne maanaam moom la ñu war a njëkk a def li ñu war a njëkk a def mooy lan li ñu war a njëkk a def mooy lan ma ñëw ci sama li ñu war a njëkk a def ma change fii maa ngi ko doon def screen fii mooy screen maa ngi screen 2 la war a nekk fii nekk screen 3 waaye incha allah nañ dem bu ñu ñëwee ca kii ba dana gën a leer incha allah ndax mooy tax ba boo ma ñëwee ci anglais bi nii boo bësee nii ci anglais bi directement damay yóbbu ci fi nga xamee ne moom mooy fi nga xamee ne pour anglais la comme nii ni nga gisee nii man boo ñëwee fii man na maa bind fii comme welcome daal di ok bu ma ok bu defee moom it bu ma defee prononciation bi ñëw fii nii mu wax welcome bi bu ma bësaaree sama case bi nii mu yóbbuwaat ma ci menu principal bi kon lii mooy nekk leçon bi nga xamee ne incha allah tey moo lañ bëgg a réaliser incha allah
léegi nag naka la ñuy def ba réaliser projet bi mel nii li ngay njëkk a am mooy lan li nga war a njëkk a am moom mooy fichier yi nga xamee ne da nga koy soxla ci sa projet bi yëpp nga daa koy télécharger exemplaire tey jii damay dem ci Google ma télécharger fichier yëpp ndax yëpp gis naa ne dama koy soxla ci samay liggéey kon damay télécharger fichier yëpp daa koy teg nga xamee ne lépp jàng na xam ne bu ma duggee pour di insérer dafay yomb léegi nag bu ma insérer bu ma kiiyee ba pare nag ci laa doog a ñëw ci sama application bi xaaral ma ñëw ci my projet ma def ma commencé un projet bii naa ko tuddee prononciation nga xam ne dafay nekk comme prononcé la doon ma def li nga xam ne mooy lan mooy ok dama def CCD ma def prononcé rek ma def li nga xam ne mooy prononcé des mots exemplaires def des mots ma def ok ban heure laa defaat fii ba tax mu kii waa espace bi laa fàtte ba bind ko ma def ok léegi ñu ngi ci yoonu réaliser suñ ci kon li ñu war a njëkk def mooy lan ñu télécharger mboolem li nga xam ne dañ koy soxla ci suñu programme bi léegi mi ngi nii mi ngi fii ñu bind fii ci kaw ngeen gis nii ñu bind ci prononcer des mots léegi nag li ñu war a réaliser tey dafay sukkandiku ci ñetti screen tey dañu doog a commencé di gis nag naka lañu koy créer ñetti screen bii mooy li ñu woowee screen 1 am na lu mu fay def war na maa am screen 2 war na maa am screen 3 war na maa am yi nga xam ne mooy yi may soxla nañ commencé liggéey li nga xam ne mooy screen 1 ba pare bu ma ci paree incha allah daal di doog a dem nag lijjanti li nga xam ne mooy screen 2 beeg yi nga xam ne moo ci aju screen 1 bi balaa dara di xew damay changer fële ma def fa ma tuddee ko li nga xam ne moom mooy lan moom mooy menu ci screen 1 bi fi ñu bind screen 1 man a xaama tuddee ko li nga xam ne moom mooy menu nga xamee ne buñ ñëwee ba commencé duñ gis fi bind fii screen waaye menu lay bind fii ci kaw comme tey jii fii ñu bind fii screen mu dafay bind menu loolu mooy première chose bi mooy def ñaareelu chose bi mooy lan ma ne xaaral léegi ma def ko mu nekk ci digg bi nga xam ne lépp lu muy indi dama bëgg mu nekk ci digg bi léegi su fekkee ne si screen moom 1 bi lii rek laa fi soxla sama lu may réglé ma commencé nag daal di commencé nag dem di indi li nga xamee ne moom moo ko war a composé yi ko war a composé bokk na ci li ñu woowee benn label label bi bu nekkee nii label bii nii lan laa ci bëgg a bind label bii de maa ngi bëgg taay bi bëgg naa taay bi mën naa nekk exemplaire mën naa nekk 30 exemplaire am na 30 lan laa bëgg a bind ci label bi ma ñëw fii ma bind fii exemplaire comme ni ko gisee woon sànq ci kii bi ma bind fii dal leen ak jàmm exemplaire dal leen ak jàmm léegi mun la bëgg bind ci sama kii nga xam ne moom bu dugg application bi rek dafay am benn message boo xam ne mun lay lire di ko wax ne ko dalal ak jàmm léegi lii moom mooy li nga xam ne moom mooy nekk ci commencement kii bi comme ni ñu ko jàngee woon ci kii bi def ko italique ak def ko gras ak yooyu yëpp ak fond bi nga changé ko yooyu yëpp comme neex mën nga koo changé def ko nii yëpp yaakaar naa gisoon nañ ko ci suñu leçon yu jiitu woon wala daanaka duñ ci insisté di ci yàgg kon lii mooy première chose ñu war a def mooy bind nañ ci wax nañ ci bind dal leen ak jàmm ñaareel bi mooy lan ma indi benn image boo xamee ne bu waa ji duggee ci application bi li muy njëkk ji gis mooy image boobu image bi ma réglé ko ba nga xamee ne dafay am benn hauteur bu normal ma ñëw ci fi nga xamee ne moom mooy lan mooy fi nga xamee ne moom mooy ci hauteur bi ma def ko lan ma ne naa ko def mu nekk exemplaire 250 pixels 250 pixels yaakaar naa dana baax ma ok nii léegi nag ci largeur bi ma ne nan la war a toll ma ne naa ko def mu nekk remplir parente bi naa ko def mu nekk remplir parente bu ko defee nag toll na noonu léegi nag lan moo ci war a des mooy sama image bi nekk fii booy liggéey ci benn application bu la neexee mën ngaa télécharge image yëpp indi ko fii nii ndax xam nga da nga koy télécharge ñaari yoon télécharge bu njëkk bi dafay nekk ci biir machine télécharge ñaareel bi dafay nekk ci biir application bi fi ne wàcc nañ ko ci suñu machine waaye ba tey ñëwagut ci suñu biir application bi léegi nag am nga ñaari yoon pour indi ko ci sa machine bu la neex nga ñëw fii ñu bind lan ok bu la neex nga ñëw daa ko télécharge fii léegi naa ñëw ci fii ñu bind image ma cliquer ci image na def charge fichier daal di ñëw ci fii choisir un fichier bi
man dama ci bëgg mu nekk drapeau France ak anglais yaa xam te ma fa image boo ci bëgg a def man bii laa bëgg a def ma cliquer ci bii daal def fii ñu bind lan ok bu ma ok wee dafay bëri caractère bi dafa xaw a bëri man xaaral ma xaw a kii ma xaw a wàññi li nga xam ne moom mooy kii bi ma def fii nii wàññi fi tuuti ok waat xool ci sama application bi ma ñëw fii ma def choisir dafa am na fiche yoo xam ne bu nekkee PNG dafay xaw a am tuuti dérapage ma def nii def ok ba xam dana ko nangu fi ne léegi damay wàññi tuuti rek liñ ci bind ba xawee gudd PNG dafay xaw a lànk da ngay changé waat tur bi léegi nag comme ni ko jàngoon keroog démb mooy que ni ci kii bi bëgg naa mu fees fii nii dañ fi ñëw ci fi ñëwee lan redressement kii bi image pour ajustement bi vraiment ci fees nii kon mu wan na ne kon application bi nii pour prononcer lan la li nga xamee ne mooy lan mooy français ak anglais ci li ma fàtte woon leeral léegi sànq mooy que ni même bu ñu neexee suñu icône bi application bi buñ ko installé ci suñu machine ban façon fichier lay yor bu la neexee tamit nga télécharge benn fii benn icône comme tey jii comme ni ngay kiiwee nga xam ne bu ñëwee du yor comme forme bu application bu machine bi waaye dafay yor comme lan comme tey jii mën naa xaama télécharge fi benn mën naa télécharge bii nii comme bii nii def ko ci ok même chose bu defee pour mu nekk ci sama icône boo xoolee yaakaar naa nekk na ci waaye du feeñ fii moom da nga dem ba pare doo ko gis ay ñu continuer suñu liggéey bi léegi mooy bind nañ fi da leen ak jàmm bind nañ fii li nga xamee ne mooy suñu drapeau bi biñ bëgg mu feeñ lan moo ci des nag mooy nga indi fii ñaari bouton yoo xamee ne bu ma ci liggéey dafa ma yóbbu benn bi mu yóbbu ma ci français bi beneen bi mu yóbbu ma ci anglais bi comme ni ñu ko jànge woon soxla naa ñaari bouton ma indi fii ñaari bouton waaye ngeen bàyyi xel leen mooy que ne fi ne bu muy jékki-jékki indi ñaari bouton gis ngeen daf ko tegale man bëgguma tegale ko nii dama bëgg benn bi nekkee fii benn nekk fii bu doon nii nga ko bëgg mën ngaa bàyyi nii fan lañ waxoon ne buñ soxlaa def ko mu nekk kii bi comme bi nga xamee ne moom mooy horizontal bi ak vertical fan la ñu dem jàng na ci disposition bu ñu disposition daal di indi bii nga xam ne mooy arrangement horizontal bi daa koy teg fii boo ko tegee nag yeneen dafay nëbbatu ci suuf mooy yeneen ñaar yi mu njëkkoon indi kon naka laa def ba mu feeñ mooy da ngay cliquer ci screen bi daal di activer li nga xam ne mooy def défilement moo lay permettre pour nga mën di wàcc ak di yéeg gis nga fi ñu bind défilant bu ma ko kiiwee xool leen fi ne bu ma neexee mën naa wàcc gis ngeen mën naa yéeg léegi nag ma jël sama bouton 1 ma teg ko ci biir nii ma teg ko ci biiram jël sama bouton 2 daa ko teg moom ci biiram léegi kon ñaari bouton yi yëpp nii laa bëgg ñu tëddee ko bu ko defee bouton bii nii moo war a nekk lan bouton bu français bi bii mu nekk anglais bi ma cliquer ci bii nii daal di ñëw fii ñu bind renommé ma tuddoo ko exemplaire bouton FR bi exemple boo neex nga def français waaye pour gën a gàttal rek naa def bouton FR pour mu symboliser li nga xamee ne mooy lan moom mooy sama bu ma koy régler ndax bu ñuy def bloc bi bu ñuy def programmation bi il faut war ngaa xam bouton boobu ban bouton la mu mën a léegi FR bi moom mooy xamal ne bouton bi bouton français la ma cliquer fii nii moom it ma def ko maanaam bouton ma def ko bouton lan bouton EN ma def bouton EN pour mu symboliser li nga xam ne mooy bouton anglais bu ñu xoolee ne changé nañ bouton yi waaye taxut fii changé ngeen bàyyi xel ne fii nii li koy changé du fii waaye li koy changé mooy lan mooy ci seen ay propriété lañ koy changé waaye du nekkul fii boo ko changé fii njëriñ fan lay feeñee mooy bu ñuy def programmation ci lay feeñee léegi nag même bii dama ko bëgg a changé bind ci français ma cliquer ci kawam daal ñëw ci propriété am bu la neexee nga def mu nekk gras comme noo ko bëggee mbind mi moom it ma def ko mu nekk exemplaire naa ko def mu nekk 20 exemplaire yaakaar dana baax ci kii bi bu fekkee dafay rëy mën na xaar ma wàññiwaat ko tuuti ma def ko exemplaire 16 exemplaire yaakaar dana baax 16 baax na voilà loolu mën naa nekk 20 ndax li tax mu rëy ne sax mooy dama cee bind ko dara moo tax mu rëy waaye naa ko def 20 bu ma ko bindee du garaaw ndax français baat bi mu guddul ma ñëw fii ci suufam ma bind ci lan mooy ma bind ci français exemplaire ma bind ci français
daal di ok gis ngeen boo defee dafay wàññeekuwaat moo tax maam kii bi bu fekkee texte bi rëyul bu la neexee mën nga di def kii taay bu rëy mu nekk italique. couleur bi ma ne naa ko def mu nekk couleur bu bleu ma ne pour mu nekk comme France ni nga xam seen drapeau am na lu bleu mu nekk lu bleu texte bi dafay xaw a dafa du leer ma ne kon xaar may ñëw fii ma changé couleur bi def ko mu nekk blanc ngir mu feeñ ngir texte bi mën a feeñ. même chose bii nga def ci fii bu la neexoon mën ngaa ñëw même bouton bii nii bu la neexoon mu nekk image France bu la neexoon kon boobaa dama ñëw fii ñu bind image ba def ci image waaye da nga man bouton man bëgg mu nekk damaa bëgg mu mel comme nii mel nii rek ñu bind ci français kon dama ko bàyyi nii. ma dem ci bu la neexee tamit même chose nga ñëw nga changé kii bi def ko mu nekk bouton mu nekk façon bi yaa xam mu nekk arrondir comme noo ko bëggee ne nañ ko jàngoon ci propriété bi yu bare bare mën nga koo changé kon du jar ñu ci insister muy jël suñu temps lu bari. ma ñëwaat ci même chose bouton bii nii moom it ma def ko taille ma def ko 20 exemplaire ma def ko 20 ma ne naa ko def mu nekk grand nekk italique tas de police boo ko bëggee changer mën nga koo changer ma def ko mu nekk exemplaire ma def ko bii suuf lan laa ciy bind ma ne naa ci bind mu nekk anglais exemplaire naa ci bind anglais exemplaire dafay daal di ok ban couleur laa ci bëgg a def ma ne naa xool couleur boo xam ne am na ci fële ma ne rouge am na fee ma def rouge ban façon couleur laa ko bëgg a def ma ne na nekk blanc kon nekk na blanc. kon léegi suñ page bu njëkk bi buñ seetloo ci suñu émulateur bi lii rek moo ci nekkoon ci loo xamee ne bëgg nañu nekk ci mooy lan ma ñëwaat ci kii bi ci sama page bu njëkk bi bu ko defee ngir li ñuy wax gën a leer waaye nekkuñu fii moo tax daanaka kii bi day kii waaye comme ni nga ko gisoon léegi sànq ci kii bi moo gën page bu njëkk bi nii la mel lan moo ci tege mooy que ni heure bu ma cliquer fii mu dem ma yóbbu ma ci beneen page boobu nag moom mooy page bi war a nekk bu français bi kon da ngay aajowoo nga créer beneen page boo xam ne moom mooy nekk page bu français bi. page français fa laa ko créé dama ñëw fii ñu bind lan ajouter écran ma def nii mën na ma nan nga ko tuddee boo neexee nga tuddee ko screen 2 boo neexee nga tuddee ko français bu la neexee yaa xam waaye na nga bàyyi xel leen mooy que loo ci bind rek dafay feeñ bu baax a baax ca la nga xamee ne mooy suñ programmation bi moo tax boo ci bind na nga ràññee bu baax na ngay bind boo ci bindee loo xamee ne maanaam normal même boo demee bay programmer dana am tuuti jafe-jafe waaye yow bu la neexee ma bind ci français boo neexoon naa ko bàyyi ci screen 2 bi ma bàyyi ci screen 2 bi léegi dafay indiwaat beneen page bees fi ne léegi mi ngi ci screen 2 gis ngeen ko comme mi ngi ci screen 2 bu ñu bëggee demaat suñu screen 1 bu ñuy def dañuy cliquer waat ci fii ñu bind screen 2 daal di ñëwaat ci screen 1 bu ñu ñëwaatee ci ñi fii daal di ñëwaat screen 2 léegi nag screen 2 bii nag moom it moom mooy nekk deuxième partie bi moom lu ñu fa war a def c'est la même chose moom it mooy lan ñu jël ci benn image boo xam ne xëy na moom lañu bëgg mu feeñ fi screen ma ñëw ci screen bi fii nii screen bi ma bind ci fële ci kaw screen bi ma bind ci français ngir mu nekk ci menu bi ma bind ci français ngir moom mu nekk ca menu bi comme fii ci kaw comme ni nga ko gisee nii comme fii ñu bind screen 2 ma bëgg mu nekk français ngeen léegi français moo ciy nekk screen bi boo neexee moom it nga centré ko lépp lu ciy nekk mu nekk ci digg bi lan moo ci tegawaat mooy bu fekkee da ngay aajo défilement nga def ko ci comme défilement bu fekkee da ngay wàcc boo neexee aajo ko mën nga koo taayee def image bii nii nan laa bëgg mu toll ko yow yaa xool ma ne tey jii ma ne image bi kat auteur image bi ma cliquer ci image bi ma ne auteur image bi kat man maa ngi sentir mu nekk ñaata exemple na nekk 50% ci écran bi na nekk 50% ci écran bi ma def nii ci yaatuwaay bi nag ma ne yaatuwaay bi mën naa nekk li nga xamee ne mooy largeur bi mën naa nekk comme remplir parent bi waaye ci cliquer nii def ok daal di ok ma def remplir parent bi ok ban image laa bëgg mu nekk fii damay ñëw ci fi ñu bind lan aucune image bu la neexee waxoon naa ko léegi mooy que ni image bu la neexee da ngay télécharger yëpp daa koy teg fii nii nga xamee ne booy liggéey
doo aajoo di kii bu la neexee tamit li ngay def mooy lan mooy da ngay bàyyi ba booy soxla benn di ko télécharger loolu mi ngi aju ci kii liggéey ni mu ko sentiree. léegi ba ñëw ci fi ñu bind lan image daal di dem ci fi ñu bind charger fichier daal di ñëw ci choisir un fichier ma xool man ban façon fichier laa soxla ma ne bii laa soxla bi ñu bind Rap France ma cliquer ci moom it 2 fois daal def ok bu defee directement da koy daal di ba kii boo ko ajusté moom it ndax fees na fi jërul ma koy ajusté waat léegi moo nekk nii. lan laa soxlawaat fii nii mooy lan mooy benn bouton boo xamee ne moom mooy lire li nga xamee ne moom mooy li ma soxla ak fi nga xamee ne ci laay bind texte bi ak benn bouton boo xam ne bu ma ko bësee mu yóbbuwaat ma ci menu principal. loolu am na ci boo xam ne may soxla sama tableau bi arrangement horizontal bi ma teg ko nii bu ko defee nag bu ma ko tegee foofu ci arrangement horizontal bi damay dem ma daal di jël benn zone de texte jël fi benn zone de texte yi daa ko teg nii ci biiram daal di ñëwaat ci bouton yi moom it daa ko teg nii ci biiram bu ko defee mu nekk nii fii mooy nekk texte bi fii moo war a nekk bouton bi soxla woon naa tamit benn bouton fii ci suuf ma rek léegi pare daw continuer ma gis ne fii nii moom mooy nekk bouton bi nga xam ne moom mooy bouton audio bi toujours da nga koy définir ngir nga mën a xam kii bi ma bind fii lan bouton ma bind ci bouton audio ma def ci bouton ma def ci wala nga bind ci audio français ngir yow booy liggéey nga xam ne bii pour français la audio FR ma def ci audio FR pour mu xam ne mooy bouton bi nga xamee ne bu ma ko bësee moo war a nekk bu français bi bouton bi moo war a nekk lan bii moo war a nekk menu bi mooy bi nga xam ne bu ma ko bësee daf ma yóbbu directement ci menu bi mooy mu bind ci menu bi yëpp boo ko defee niirul boo nee bay liggéey mën na laa jaxaseel. bu dee zone de texte bi nii zone de texte bi bu la neexee nga bàyyi ko nii bu la neexee it nga daal koy nga daal ci bind dara yaa xam bu neexee nga bind ci zone de texte bu français wala nga bu français bu la neexee nga def ko. léegi nag lan moo ci desaat mooy que ni ci fii nga xamee ne moom mooy kii bii nii bouton bii nii dama bëgg mu nekk benn image kon damay cliquer ci kawam daal di ñëw ci fii ñu bind lan image daal di dem ci charge fichier bu ma demee ci charge fichier daal di xool man ban bouton laa bëgg mu nekk ñaar yi nii yëpp dama ko wàcce woon boo neexee nga jël bii wala nga jël bii mën na xaw a jël bii daal di ok. ok gis ngeen dafa xaw a rëy kon bu rëyee lan nga war a def mooy danga koy wàññi léegi kon dama ñëw ci fi nga xamee ne moom mooy ci largeur bi ma def ko exemplaire pixel ma def ko 30 pixels dégg nga hauteur bi tamit ma ne exemplaire naa ko def moom it naa ko def 30 pixels boole naa ko def ko pourcentage nga liggéey nii dinañ gis am na texte bu nekk ci biiram texte bi mën a xaaral ma supprimer ko ngir mu bañ a saboter sama liggéey bi ma daal koy supprimer bu ngeen xool léegi bouton bi léegi normal na amatul benn problème. fii tamit bëgg naa mu nekk comme lu mel ne menu bi mooy fi nga xam ne bu ma ci bësee mu yóbbu ma ci menu bi ma cliquer ci kawam daal di dem fan daal di ñëw ci image moom it c'est la même chose daal di ñëw ci charge fichier daal di tànn beneen même chose ma tànn beneen ndax menu bi nii lay war a mel ma cliquer ci kawam a def lan ok muy dafa xaw a rëy bu rëy moom it danga koy wàññi mu ñëw fii nii ci hauteur bi mën naa ko def wala pourcentage bi ma def ko mu nekk 40% exemplaire bu fekkee dana baax wala 40% yi xam naa bari man a xaar ma def ko mu nekk 20% ci hauteur bi dana baax. léegi nag largeur bi lu mu war a nekk moom it mën naa nekk 20% bu la neexee gis ngeen mu mel nii nga ajusté sa image daal di supprimer li nga xamee ne mooy texte bi nekk ci biiram bi supprimer ko boo ko bëggee ajusté moom du am ajusté fii mu ko mën naa ko bàyyi nii boo defee boo bëggee changer couleur bi par défaut bi yëpp da nga koy mën a changer xam naa ko bàyyi nii bu ko defee ñu pour te julli incha allah daal di àgg kon ñu continuer ci fi ñu doon nekkoon kon ginnaaw boo xamee ne kon
photo bii nii ñu ngi ko insérer image après dañoo changer taille bi rek def ko mu nekk laser bi ñu def ko remplir ci parenté bi après pixel bi ñu daa koy natt 50 ci hauteur bi. ginnaaw ba ñu indi benn disposition horizontale dugal ci li nga xam ne moom mooy benn zone texte ak benn bouton bi ñu tuddee ko audio R comme ni nga gisee fii nii bii nii ñu tuddee ko bouton ñu tuddee ko menu. lii lépp effet bi mi ngi feeñ ci buñ koy programmer léegi nag ni ñu def ba am yii yëpp nag pare nañ ci bii lan moo ci des mooy ñu créer beneen écran bu ñetteel beneen screen troisième pour lan pour ñu mën a def même chose yi ñu def yi yëpp ñu pratiquer ko ci anglais bi. ma def nii moom it daa def screen 3 daal di continuer bu la neex nga def anglais bu la neex nga bàyyi ko nii naa ko bàyyi noonu ndax yàqul mu dara. pare naa ci moom it même chose screen fu lay ma defee ma tëlee ko anglais exemplaire bind ci anglais comme ni ma ko gisoon daal di ok boo xoolee moo nekk nii ci kaw lépp lu ma indi ci bii na nekk ci digg bi da ngay aajo defe naa am bu fekkee na nga ko aajo nga def boo ko aajo nga mën ko bàyyi. ban image laa soxla madame gis nga image yi ma jot a télécharge yëpp boo xoolee mi ngi fii même chose boo xoolee mu nekkaan nii bu la neexee booy liggéey nga wàcc wax naa ko léegi nga wàcc yëpp fii nii di tànnee fii bu la neexee ngay dem di ko bàyyi ba soxla ko doog koo indi waaye boo xas ba wàcce fii moom fii lay nekk ni fekk supprimer ko du xanaa du deñ fu nga koy supprimer da ngay cliquer ci kawam boo cliquer fee ne fii ci kawam nga dana indi fii fi mu bind supprimer nga def lan supprimer ma continuer télécharge bu nga xam ne pour mooy bu anglais bi ma ñëw ci charge fichier choisir fichier daal di ñëw fii xool fii nii mooy bu anglais bi maa ngi soxla bii moom pour nekk sama fond d'écran wala yaa xam bu la neex ma cliquer ci bii ndax def lan def ok waaye fii boo defee ok lan mooy nekk erreur bi mooy que ni bu boobaa dafay fees écran bi lépp te man bëgg mu nekk lépp kon ñun est-ce que ñun suñu screen bi dañoo war a def mu nekk kii bi wala boog dañoo war a def image kon da ngay indi image lan mooy soit diggante image bi ak nga def ko directement screen kon damay indi image bu muy indi image bi comme ni ma ko defoon léegi ci li nga xamee ne moom mooy ci hauteur bi nga xamee ne ñu ngi ko defoon ñaata ñu ngi ko defoon 50% comme même bee rek bu ñu neexee nga changé ko 50%. li nga xam ne moom mooy laser bi ma def ko mu nekk remplir parent bi bu ko defee ban image laa bëgg a def image bi jur ma koy téléchargé waat ndax wàcc woon naa ko fii ba pare boo xoolee moo nekk nii mooy fi ñu bind drapeau en anglais toujours tur yi nag nga bind koy sa bopp pour moo tax yow nga mën koo ràññee bu ko defee ma daal def lan charge fichier bii laaj soxla boo xoolee moo nekk noonu ma ne léegi bii baax bu ma cliquer ci image fii ba léegi mooy def charge fichier wala ma ñëw fi ñu bind drapeau en anglais ak ci cliquer ak ok boobaa automatiquement dafay daal di ma daal koy ajusté kon pare naa ci drapeau bi. lan moo ci desaat moom indiwaat benn disposition mooy boo xamee ne mooy pour bu comme ni ma ko defoon léegi ci français bi disposition bi lan laa ci soxla ma ne soxla naa ci benn zone de benn zone texte ma ñëw fii ci benn zone texte waaye it soxla naa ci benn bouton boo xam ne mooy pour audio bi soxla naa ci beneen bouton boo xam ne fii lay nekk. bu ko defee am na lu ma fàttali léegi ci français ba naa pare bu ma paree ma dem defar ko ma ñëw ci bi nga xam ne mooy bouton bii nii moom it damaa bëgg mu nekk comme audio fii boo xoolee image yi yëpp wàcc na fii kon jërutul ngay dem léegi di ko seetati ci fa mu nekkoon bu ma ci liggéey nii ci bouton bi nii bouton bi mooy bouton bu kii bi mooy bouton bu audio bi mën ngaa bind fii ma renommé ko mën naa ko bindee bouton audio moo ne yaa xam noo ko bëgg a tuddee rek ma bindee ko bouton audio ma def nii. fii nii mooy ban bouton moom mooy nekk bouton pour menu bi bu neex nga bindee ko menu di ok bu ko defee zone texte bu neex nga changé ko bu neex nga mën ko bàyyi nii. léegi nag fii nga xam ne mooy bouton audio bi nii mooy ma ñëw ci fii nga xam ne moom mooy ci image yi boo ñëwee ci image yi amoon na fi bouton audio moo nekk nii daal di ok même chose yaakaar naa sànq ñu ngi ko defoon ci
20 pixels xam nga 30 pixels mooy 130 pixels bu baaxee waaye largeur bi ma def ko moom it 30 pixels moom exemplaire ma def ko nii texte bii ñu bind ci biiram daa koy supprimer bu defee daa koy dindi mu dañ. fii tamit maanaam bu la neexee nga rek la ko par doo ma indi image bi ban image la mooy image bu moni bi ma ñëw ci image ma def lan ma xool fi ñu bind mooy bi nga xam ne mooy bu moni bi icône bi mooy bi nga xam ne mooy moni bi mooy ma ok moom même chose bu ñu xoolee kii bi mi ngi nekkoon ñaata pour cent mi ngi nekkoon 30% ma ok largeur bi mi ngi nekkoon ñaata moom it ma def ko moom it 30% exemplaire bu ëppee mën nga ko wàññi kenn ku ne ak comme ni mel nii boo neexee mën nga ko gën a wàññi bu mu gën a ndaw mën a xaaral ma wàññi ko bu fekkee ne xëy na gis naa lii day bëri ci man ma def ko 20 même odeur bi ma def ko moom ma def ko 20 pour mu gën a ndaw texte bi daa koy supprimer amul moo njëriñ ndax dafa feeñ fee te da koy saboté. léegi nag li ma fàtte woon léegi ci anglais bi te waroon koo njëkkee mooy lan ci français bi tamit mooy lan mooy que ni ci programme fii boo koy programmer dafa am lu ñu woowee texte à parole mooy li nga xamee ne mooy tax ba boo cliquer mu tudd ko loolu lañ ko waroon a insérer ci français bi insérer ko fii. fan lañ koy insérer mooy dañuy fii ñu bind lan média fii ñuy bind média ci ngay cliquer nga jël li ñu woon leen texte à parole bu dee anglais leen lay nekk speak par leen lay nekk. ma jël daa koy cliquer wala bu ma ko liggéey bu ma ko déggee nii xool leen moom automatiquement dafay wàcc ci suuf mooy dafa bokk ci yi nga xamee ne composant non visible la mooy yi nga xam ne doo ko gis. léegi nag moom it dama koy régler moom texte à parole bii nii lan laa ci régler mooy dama ñëw fii nii ma xool ban pays man maa ngi ci bu anglais bi nii kon ma daal di wàcc ba fi ñu bind USA muy États-Unis d'Amérique langue bi ma def ko lan mu nekk EN kon moom lii rek laa ci changé. bu la neex texte à parole jërul di changer leneen ma demaat ci sama screen kii bi sama screen 2 ba ndax même moom it war naa am lii war naa am texte à parole bii nii moom it ma ñëw ci média daal di def li nga xam ne mooy texte à parole da koy teg nii moom it daal di ñëw fii nii def ko lan mu nekk pays bi ma tànn bi nga xam ne moom mooy France ma wàcc ba gis fi nga xam ne mooy France bu ma ko wéesuut moo xam moo nekk ni FRA bu fekkee ne fii nii ma def lan FR moom it normal. kon bu ñu xoolee léegi sama screen 1 bi moo nekk nii moom lii laa soxla moom heure bu ma ñëwee bu ma ko liggéey ci français bi mu dem bu ma ko liggéey ci anglais bu dem sama screen 2 bi sama screen moom mooy menu bi mooy première interface bi sama screen 2 bi lan moo ci nekk mooy que ni drapeau français bi. fii nga bind texte bi fii boo cliquer fii mu indil la mu prononce li nga bind fii nii fii mooy la yóbbuwaat ci menu bi ak tamit li nga xam ne mooy lan texte à parole bi mooy ma def ko mu nekk français ak kii bi ci sama screen 3 bi moom it li ma fa ci war a indi lépp indi naa ko ci kon léegi la moo ci des ñëw na ci beneen phase bi nga xam ne mooy phase bi mujj nga xam ne xëy na mooy gën a muy xaw a compliqué waaye compliqué lool ñii ñëw fii ci mooy ñuy bloc fii ñëwee bloc ci lay cliquer xool leen bu baax fii dana xaw a compliqué tuuti waaye yaakaar naa ñu bañ a sant yàq danañ ko comprendre incha allah xala fii nii boo xoolee fii ci suuf nii ci screen 1 bi xam nga ci laa nekk nii mboolem lu nekk ci screen 1 bi day feeñ fii mboolem lu nekk ci screen 1 bi day feeñ fii léegi nag fii nii yow yaay commencé di programme benn par benn fii lan laay programme mooy dama naan ko bouton français bii kat laa bëgg rek la mooy heure bu ma bësee mu yóbbu ma ca screen 2 ba te mooy fi français bi nekk kon damay cliquer ci moom boo ci cliquer da lay indil yii da lay indil nga liir ndax leen lu nekk booy def boo koy programme yow yaa xool li nga ci bëgg man lan laa bëgg mooy heure bu ma cliquer rek mu yóbbu ma ca bu français bi kon ma def lan quand bouton FR mooy lii comme li ñu ci bind ndax lii loolu lañ ci bindoon bu fekkoon bind woon ci daal la moo ciy nekk mooy bouton 1 wala label 1 waaye ñun ñu ngi bind bouton 1 pour ñu xàmmee ko mu ne quand on clique bouton 1 waaw léegi day ñëw nga daa ko teg nii xool leen fii ba fii zéro yi boo ko gis mooy lan dafa ko benn erreur waaye heure boo defee benn erreur rek da koy signalé fii mu ne quand bouton 1 mu ne waaw léegi la yow mu daanam loo ci bëgg
donc li ma ci bëgg kan mooy lan mooy damaa bëgg heure bu ma bëgg liggéey ci bouton 1 bii nii mu daan ma yóbbu ci screen 2 bi mu daan ma yóbbu ci screen 1 bi léegi nag li ñu wooyee ouvrir mooy open mooy ouvriral ma beneen menu boo fekkee da ngaa bëgg heure boo ko liggéey nii mu ouvrir la beneen menu boo ko def menu bi mu nekkoon kon da nga ñëw ci fi ñu bind contrôle nga xool fi ñu bind lan ouvrir bu fekkee ne français la bu dee anglais la mu indi lan open xool boo xoolee fii ñu ngi bind lan ouvrir un autre écran bu defee nag maa di cliquer ci bii daal di ñëw daa ko dugal ci biir toujours li ngay kii da nga koy dugal ci biiram ndax toujours nga bàyyi xel leen mooy que ne fii wutama espace gis nga yi nga gis ni ñu vide yëpp war wuta vide kon dama ko dugal ci biiram ba pare ndax ñu xoolee cat lii nii moom mooy nekk ci cat lii maa koy dugal ci biiram nii léegi mu ne ma waaw léegi nga ne ko quand heure bu ma cliquer ci bouton bii nii kon faire ouvrir un autre écran léegi nag da nga war a bind turu écran boobu léegi fii laa ko war a bind léegi nag da nga war a am benn texte fan laa jëlee texte bi mooy ma ñëw fi ñu bind texte yeneen gis ma cliquer ci daal di xool ci kaw fi ñu bind texte simple rek mooy texte bi comme texte simple ma yéeg ba ci kaw ma ne moo nekk nii maa di ñëw daal koy teg ni daa koy fat fi ne boo xoolee léegi li ma war a am lépp am naa ko fi ne ma wutul benn boo xam ne am na benn tur bu fi nekk mooy benn pax amatu fii léegi nag ma taxaw ci biir fii nii ma bind fi lan laa fi bind bu baax da nga xool bu baax da ngay bind mooy screen 2 laa ci bind screen 2 ni mu ko bindee majuscule bi mooy ci S bi CREEN daa def 2 ma bind fi leen ndax boo juumee rek moom boo bësee day lang ma bind screen lan ma def screen ban part laa bu ma bësee mu yóbbu ma ko ma def screen 2 daa di bàyyi même chose moom laa soxlaa ci bouton bu anglais bi mooy que ne heure bu ma bësee bouton anglais bi na ma yóbbu ci fi nga xamee ne mooy screen 3 léegi nag nangam lii yow ral nga ko ba noppi bu la neexee nga taayee ñëwaat di ñëw naan ci bouton anglais bi naan kan nangam comme moo ñëwee fii ma def kan nangam après ma ñëw ci contrôle bi set open wala ouvrir après ma ñëw ci texte daa ko defal bu la neexee nangam bii moom lépp mën na te li ma soxla fii laay soxlaat ci bouton anglais bi bu ma neexee bii laa di dama koy dupliquer wala dama koy copier wala daa koy dupliquer mu nekk ñaar wala boo xoolee fii nag suuf nii suuf dalaa bindal 2 mooy sor mooy que heure bu defee benn heure dala ko signalé fii léegi man dalaa wan na la moom ñaari yi waruñoo nuroo te nag man nagam depuis lan laa ci war a changé fii mooy fii nii damay cliquer fii nii man heure bu ma cliquer ci bouton anglais gis nga xam nga sànq bi ma ko réglé man bouton français la yoon man maa activé bu français léegi lan moo ci desaat mooy est-ce que ban screen la war a yóbbu est-ce que screen 2 la war a mën a dee man screen ñaata man screen 3 kon ma def lan screen 3 kon fii nii normal na fii normal na mooy heure bu ma liggéey ci bouton bi nga xam ne mooy bouton français bi na ma yóbbu ci screen 2 heure bu ma liggéey ci bouton bi nga xam ne mooy bouton anglais bi na ma yóbbu ci screen 3 kon lii rek moom laay réglé ci page bi nga xamee ne mooy page bu njëkk bi ma daal di cliquer fii ñëw ci screen 2 screen 2 la laa ci war a réglé moom it ndax am na fa benn zone texte bu fa nekk am na fa benn symbole audio bu fa nekk am na fa benn texte à parole bu fa nekk lan laa njëkk cliquer man may cliquer ci audio bi ndax mooy bouton bi ma ne ko heure bu ma cliquer ci bouton boobu de lan moo ci nekk mooy léegi mu daan nga daan na ko lan heure bu ma cliquer ci bouton boobu de lan moo ci war a xew nga daan na ko demal ci texte à parole bi nga daan may woowal mooy texte à parole bii nii nga daan may tuddal la fa nekk lan lu muy doon moom xamagu lu muy doon kon da ngay ñëw ci texte bi fii nii mooy ci fi nga xam ne mooy ca zone de texte bi bii nii gis ngeen zone texte bi daa ci cliquer bu mu ci cliquer après ma daal di tànn fii benn mooy ma daal ci tànn benn ma ne ko ma jël zone texte bii nii gis ngeen bii ma daal jël bii daal di ñëw daal koy daal teg nii léegi nag fii nii lan la war a nekk ma ne na nekk texte li muy woo na nekk texte ma kan li muy tudd na nekk texte kon dama naan ko heure bu ma ko liggéeyee ci bouton bi de daal dem ci texte à parole bi ne ko na ma tuddal lu mu lay tuddal mooy na ma tuddal li nga xamee ne mooy nekk ci zone texte boobu mooy zone texte bi nga xam mooy zone texte bu biñ bind ci moom ndax bu fekkee ne maanaam réglé woo zone texte bii ne nga ñëw te jël fii texte kon boobaa moom du xam bii waaye bii lay xam te bii ba du baax la moo ci desaat ma daan ne tamit bouton bi mooy bouton menu bii de moom it bëgg naa heure bu ma ko cliquer mu ne waaw
mu ne ma loo ci bëgg mu ne ko bëgg naa mu ubbil ma lan la lay ubbil mu ne ko na ma yóbbuwaat ci menu bu njëkk ba mooy na ma yóbbuwaat ci menu bu njëkk ba mooy menu bi nga xam ne mooy menu screen 1 ma jël fii benn texte simple bi daal di ñëw fii daa koy dugal fii bind fii lan screen 1 yéen gis daal ok kon pare naa ci sama screen 2 bi ma dem ci sama screen 3 même chose bi ma def fee laa fi defaat rek mooy que ni dama naan ko bouton audio boobu kat ba mu ko cliquer demal ma ci texte à parole ba nga wax la baat ba fa nekk léegi nag la muy jàng mooy la muy wax fan la koy fekk mi ngi koy fekk ci zone texte bi ma ñëw ci zone texte bi nii daal ci cliquer nii lan lay jàng man na ma jàngal ab texte laa bu mu jàngal ma ko pare na ci ma ñëwaat ci bi nga xam mooy bouton menu bi ma ne moom heure bu ma ko cliquer mu ne ma loo ci bëgg mu ne ma damaa bëgg kan mu daan ma yóbbuwaat ci beneen menu boobu mooy ban menu mooy menu bu njëkk ba mooy bi nga xamee ne mooy suñu écran principal bi léegi foofu luñ ci fii ci ngay bind texte bi ma ñëw fii ci texte simple bi daal di ñëw fii nii daal ci cliquer daal di cliquer fii nii bind lan screen moom it même chose dama ciy bind screen 1 ndax moom mooy kii bu njëkk ba daal di ok kon léegi bu ñu xoolee suñu screen toujours da ngay vérifier ba xam amu benn erreur fii mooy heure bu ma cliquer sama bouton audio boobu na la wol texte à parole bi mu waxal la texte bi nga xam ne moom moo nekk ci zone texte bii nii même chose moom laa defaat ci sama screen 2 bi même chose fii lan moo ci changé fii ñoom ñaar lu ñu wutee mooy que ni fii dafay nekk fii nii dafay nekk texte français bi la fii nii dafay nekk texte anglais bu dee screen 1 bi nag moom li leen wute mooy lan moom boo ko bësee benn bi da lay yóbbu ca deuxième bi bu bësee bu français bi anglais mooy bële ci anglais bi ñu xool temps bi ba xam sori na tey de dépassé nañ liñ waxoon lépp ñu ngi ci daanaka yëpp kan ci 10 minutes du garaaw léegi ñu ñëw ci suñu émulateur bi ñu enregistré ko sax man ko enregistré ko léegi dañuy ñëw ci émulateur bi ñu daal di xool suñu émulateur ba xam moom lu muy indi ñëw ci émulateur bi ñu daal ko enregistré daal di ñëwaat daal di xool suñu émulateur bi xool ba xam moom léegi ban résultat lay indi ci liggéey bi nga xamee ne jot nañ ko def léegi nii même chose bu la neexee ba pare nga après man bu ñu neexee après ñu temps bi xam naa ne xas na ba bari ñu enregistré ko bu ñu ko enregistré ci suñu machine bu la neexee nga jaaree ko sa émulateur boobu bu la neexee nga la ko envoyé ci sa téléphone waaye bu boobaa même chose lay yor après incha allah dañ ko envoyé suñu téléphone après ngeen jàkkaaroo écran bi bu ñu ko envoyé suñu téléphone nu mu mel ak yi nga xam ne moom moo ci aju ma tijji fii nii dugg sama émulateur xool ba xam li ma liggéey ne nan la mel ak ndax dëppoo na ak na ma ko doon sant heure bu ma cliquer fee yëpp ma fee heure bu ma cliquer yëpp fi ndax est-ce que dëppoo na ak li nga xam ne loolu laa ci doon def ñoo xool tuuti après incha allah après dañ ko envoyé ci suñu téléphone ngeen xoolaale ko liggéey bi ñu xam ne lépp ndax moom am na lu ci baax la am na lu ci fay toujours rek moom boo ci def moom boo ci amee ak teewlu bu baax da nga gën a comprendre li nga xam ne moom moo ci am. ma ñëw ci sama kii bi sama émulateur léegi mu ñëw ma testé li nga xam ne mu naan def léegi nii ma liggéey bi nii nga xaatu mu ñëw moo nekk nii dal leen ak jàmm bu ma cliquer fii nii daf ma yóbbu ci français bi daf ma yóbbu ci bi nga xam ne mooy français bi mooy ci screen moom daf ma yóbbu ci screen 2 ndax loolu laa ko programmé may ma naan ko heure bu ma cliquer ci ne na ma yóbbu ma ci screen 2 screen 2 bi moo nekk nii gis ngeen bu ma ci cliquer nii ma bind ci exemplaire bonjour yeneen gis bu ma cliquer fii nii daf may waxal bonjour bi dafay wax bonjour muy leer bu ma defee exemplaire merci bu ma defee merci exemplaire la def nii maa ngi juum dafa kii bi
kii ko fii ade kii daf la koy prononcé bu ma cliqué waatee ci menu bi fii daf ma yóbbuwaat ci menu principal bi mooy menu bi nga xam ne mooy menu bu njëkk ba mooy bu ma ci menu bu njëkk ba bu ma cliqué waatee ci anglais bi nii daf ma war a yóbbu ci screen 3 ndax loolu laa ko waxoon mooy ma naan ko heure bu ma cliqué ci anglais bi fii yóbbu ma ci screen 3 ma xaar ko mu ñëw ci screen 3 bi moom it même chose bu ma bindee am naa ne dégguñu anglais am naa mën ay xeer suñu sal ñoom ñu den digg anglais how are you ala def nii loolu lay wax how are you ndax loolu lay wax mu waxee comme te ci ma bind welcome suñu ay anglais moom na la ko yàlla nëpp ma def welcome loolu lay wax heure bu ma paree ma bësaat ci menu bi nii mu yóbbuwaat ma ci sama menu bi nga xam ne mooy sama menu principal kon lii mooy suñ première application bi nga xam ne dañ ko réaliser te jaaree ko ci li nga xam ne mooy Meet App Inventor bi lépp lu ci nekk yaa ko ci def yaa ci kii kon ngir bu fekkoon temps bi sax des na dañ koy échanger suñ téléphone ngeen gis waaye negam temps bi bu dëgg yàlla ñoo xoj ba jéggi dayoo ndax application bi même bu la neexee boo ko enregistré fi ne bu ma ko enregistré nii ma def ci fii construire bii nii ma def ko gis nga mooy fi ma enregistré ko boo ko enregistré ba noppi mi ngi tuddoon lan prononcer des mots même bu ko enregistré ba noppi comme ni nga ko waxee woon démb da nga ñëw ci sa téléphone après bu la neexee nga envoyé ko nga branché sa câble sa téléphone envoyé ko sa téléphone di ko jëfandikoo bu la neexee sa émulateur bu nekk ci sa machine ci nga koy jëfandikoo ndax heure boo kiiwee rek da nga koy mën a jëfandikoo boo xoolee ci fii ñu bind téléchargement fii lay nekk prononcer des mots fii lay nekk bu ñëwee ba agsi dañ koy gis incha allah ma xam ne dañ ko mën a xaar bëriwul yaakaar naa mën nañu ko xaar après ñu xool waaye nag duñ ko testé ndax temps bi moom dafa xoj te bëgguñ mu gudd bu ñu xoolee fii nii prononciation des mots moo nekk nii am sax waaw moo nekk nii prononciation des mots lan moo tax moom moo yor symbole bi nag mooy que symbole bi ndax moo yor ko mooy lan mooy suñu machine dafa am application bu mel nii waaye bu doon fekkoon ne yow amoo application bi du yor symbole beneen symbole la yor fi ñu toll lii après danaa ko jël ma amee sama téléphone après ma wan leen ko nan lay mel kon ñu ngi leen di jégalu bu baax mbokk yi lépp loo xam ne lënt na ci wala mu gaaw wala mu ko ñu waxee rek ngeen xam ne si mati doomu aadama la ak suñu ñàkk mën a leeral waaye loolu dëgg yàlla nekkul suñu yéene rek mooy ngeen xam bu baax a baax te yal na yàlla def di leen jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس